Bonjour tout le monde et bienvenue dans votre chaîne YouTube DHT TV. Gars yi dal leen jàmm ci seen chaîne yi bi ngeen moom seen bopp DHT TV xam nañ lu baax nam ngeen ñu waaye ñoo leen raw tey dañ leen di wan benn vidéo bu xaw a simple bu gàtt nii boo xam ne ci WhatsApp bi la léegi bu ma ñëwee sama WhatsApp nii bu ma diggee sama WhatsApp bu ma nekkoon di envoyé benn sticker ma ñëw ci fi ñu envoyé sticker léegi bu ma doon envoyé nii léegi ma doon xool benn sticker léegi ma dem ba mu yàgg di xool ba mu yàgg rek ma jékki bés benn sticker comme ça yenn saa yi loolu mën na leen arrivé ci WhatsApp bi ngeen di xool benn sticker ba mu yàgg far ngeen def benn faute envoyé benn sticker boo xam ne bëggoo leen woon ko envoyé léegi tey dañ leen di wan benn option bu simple boo xam ne bu ngeen ko activé bala nga envoyé sticker boo bu si kaw bala nga ko envoyé dina la indil fi nga koy confirmer nga confirmer ko. loolu pour def ko nag lu yomb la moom lañ leen man da ngeen di topp vidéo bi ni mu commencé ba ni muy finwee ñu wan leen ko. pour def loolu da ngay ñëw si 3 points yi nga xam ne moo nekk si kaw boo ñëw si 3 points yi nekk si kaw nga ñëw ci GB settings boo ñëwee GB settings léegi nga ñëw si start screen mi noonu ngay gis boo ñëwee ci start screen donc voilà boo egsee fii nga ñëw ci confirm before sending ay sticker moom muy noonu ngay gis mu ñu bëgg léegi foofu noonu da nga koy activer comme ça après nga génn léegi boo génnee ñu xoolaat si ñu duggaat si contact ñu xool envoyé sticker gis nga ne boo envoyé sticker léegi boo bësee benn sticker rek dalee laaj nga confirmer ko boo confirmer nag nga soog a envoyé kon doo ñëw cliquer ci benn sticker rek mu envoyé ko noonu te du laaj confirmer. donc vidéo bi loolu yaakaar naa vidéo bi neex na te yaakaar naa vidéo bi jàpp na bu fekkee vidéo bi neex na la nga email te partager abonné pour nga jot notification saa bu ñu dugalee vidéo bi. fi lay xewee ci biir DHT TV kon abonnel te partager merci ciao.